asalawma am na lu fi xew man dinaa ko wax ndax Tabaski ren bi daa nara neex fay baboog ñaari jabaram awoog ñaareel ndeyey awo mamey ñaareel wuy ko feri doom ja Mamor Fatoy jabaram xoolal moom da koo ragal Ali jaajate ñee kër gi moo taxit xoolal kenn ñi meewu ko yow Moustapha yaay géwël kër gi defal lu la neex Tabaski ren gi daa nara neex SSP TV fa lay xewe nijaay yow laay waxal xam nga lan laa bëgg nga may ma sama baat léegi aw xoolal teru sax ngay wax may ma sama baat yow nijaay ñii lu ñu wax dañ kaa gëm. da ngaa dégg ma ne dama koo gëm. nijaay xanaa li ma wax da nga koo déggul damaa bëgg nga may ma sama baat. loo bëgg. damaa bëgg nga may ma sama baat yow la wax. man maa la ko war a may. yow yaa ma koy may. yow yaa may sama baat. loolu lu ñuy waxaat la damaa toog. toogu ma. wuyu ma. yow de xam nga ni boo ma nee dama lay may baat yi da ngay wax lu la neex rek ndax du ma la ko. di ma may sama baat de tey du ma fi fanaan damay ñibbi da may sama baat. yow de fii ngay fanaan fii. waaw baax na. wuyu ma kay doon nii ma wax la yow tamit neexal la waxal. Ndeye be Ndeye. waa lii de foo jëm. déedéet loolu ëpp na tamit yow laa am ci kër gi xam nga ne kee caga la du ma xam moom soo demee kan laay waxal ci kër gi. waaw caga bee waral lii nag. waaw ëpp naa bàyyi rek ma dem. tooga rek kon loo gis nañ ko waxtaane rek. xam nga damaa wax ci biir léegi wax ci biti neexal guddi neexal bëccëg comme mënumaa dégg bàyyi ma dem rek. lan la waxal yow laay déglu waxal waaye yow nijaay ñi lu ñu wax da nga koo gëm nga may traité caga. man xam naa ni yow nga takk ma ci xale bu ndaw ngay taxaw naa ma caga. may ma sama baat de danga may sama baat. baat bi moom da nga koy delloo ci. yow ñii lu ñu wax da nga koo gëm. yow te yow nga xam ma bu baax takk ma ci xale. waaye yow man maa waroon ñëw ne la fas yéene yow. nijaay may ma sama baat ma dem ñibbi ma bugguma benn problème comme que ñoom man la ñu bañ nga ànd seen ñoom. waay man xam naa ni lii yëpp ñoom ñoo ko teg diil léegi loo bëgg nee na tuuti yow tamit. may ma sama baat loolu daal laa bëgg bugguma benn problème nag. baat moom du fi jóg nii. waaw may ma sama baat di ma may sama baat de. mu am na loo xamante ni. bu ma laal waxal. ah yow tamit nag wuyu ma fii yow tamit nag cum sama njool mu ndaw mi nag. soo bëggee ma baal danga may feccal yii nijaay danga may feccal soo mënul feccal rek nga may ma sama baal ma ñibbi yoon baa ngi nii kenn teewu ma même feccal ma rek. am sama téléphone sax. li moo tax ma bëgg la nag waaye dangay fecc de soo feccul rek ma ñibbi. te di nga fecculoo nii rek. lii yaay feccal. da nga koy jàpp daal ni daal jàpp la. tàng na nag xam nga comme déet. man jàpp ma la loolu di jaay. kay ko. yi ma lay woon kan moo la koy woon. kenn yi ma lay woon kan moo la koy woon. yow rek ku may yëg ko di. yow. non. lépp yow. bilaay ma ko jaay soo da nga ma bëgg a. acca acca wala yow kii ma xool. Ndiaye ba mel ni tuuti. dégg dof bi mooy woote ci biti de. dof bi moom dafa mën a yàq gam trop. kii moom daa mën a déranger moom. daa mën a déranger. yow lan moo xew lan la luy sa problème. lan la. kan mooy dem. yow foo jëm. ma jëm jarul ma wax yaa ko wax. njuuma noo sant ma ne man mii. wala nga xëy def sa pertaal bi. jërëjëf. dama laa bëgg a suuli moo tax jëlal dem. moom suñu ko yomb. bàyyi ko mu dem. nga jóg da ngaa dugg seen kër parce que diril. benn fan nga fi def. ay yow kii ko toll nii war ngaa wax lii. diril ma ko. yow da ngay dem yoon baa ngi nii kenn téyewu la demal. jërëjëf. yow damaa seetaan yow.
nee na da ngay dem. say sax lu xew ba yéen kii sax yoon na ko ci moom de. xam nga lan bu mu ñaaw. bu mu ñaar de. man sama xol baa ngi frigo waaye ñu ko am guerre. ngëj. wax naa la bu mu ñaaw. nekk caga. nekk ci biir kër gi. lan moo xew di def lu ko saf. lan moo naa ba sonn de nee na day ñibbi. alhamdulilah. mu jëm xam nga ko. lan ngay def da ngaa bëgg may ñi lu ñu reetaan. wax naa ba sonn. lii rek nooy def parce que ñooy saytaan bi sa ñaar ñii. ñooy loolu nag moo tax saytaan ma war leen a bañ a déglu. waaye yow taxawal. bu bëggee li am yow laa bëgg. yaa ngi dégg sama jabar la ñu bëgg a am di nga far sa jabar ay waxal ak moom mu ñëw wax naa ba sonn. ay njuumal no sant. ñëwoon nga toog bébé bàyyi wax ji. ñëwoon nga toog yow waroo dem. bàyyi sama kaay nga dem. bàyyi sama loxo. yow. sama bari sa génne. kaay nga bàyyi nii. nga bàyyi nii. xëccoon na lu. yow moom am nga loo war a wax am nga loo war a lijjanti yow. yow am nga loo war a lijjanti xam nga dama lay def. lan mooy sa problème. lan la nga koy lijjanti moom lijjanti. lan mooy sa problème. xam nga ko. xaw ma ko kay waxal. ma ne sama bëgg nga jox ma sama ay ni ngay joxe kii ayam nga may jox sama ay. tey kii nag maa ay te du ma la bàyyi fekk nga baax. dépasse bi maa ko daan jox. man maa ngi borom kër gi maa joxe dépasse. mais joxatuma leen dépasse. bu dee da ngay aye nga xool foofu ay. comme nag. yow da ngay bëgg mu aye nga jox leen dépasse ñoom déglu ma déglu ma rek déglu ma. yow waxuñu waxi dépasse de. ñu waxi nag dañuy wax dama ci biir xale dem. maa ngi yow. yow maa ngi ma ne yow wala tey ci nga dugg yow. bu la waaw ci biir nga dugg. noonu la amee doole gàttaayam. tey ci nga dugg tey. bàyyi ma bàyyi bàyyi yow li nga yëg rek yaa yëg ki lay dugg. yow la dama jege ni yaa nekk. waaye da nga yëg. li muy kii. sa néeg sa néeg sa néeg. yow xam nga ne boobu nga am nañ jox de Ndiaye moo ñu baale. sa néeg. ñëwal rek. ñëwal rek. ñaar fay la. sa ñu laaj. demal. fi nekk kenn mënu ko. asalaamaaleykum am na lu fi xew man dinaa ko wax ndax Tabaski ren bii daa nar a neex fay ba boog ñaari jabaram awoog ñaareel ndeyay awo mamey ñaareel wuy ko sey doom ja Mamor Fatoy jabaram xoolal moom da koo ragal Ali jaaja dañee kër gi moo taxit xoolal kenn ñu meewu ko yow Moustapha yaay géwël kër gi defal lu la neex Tabaski ren gi daa nar a neex SSP TV fa lay xewe